waxoon la force mais bu ko yóbbu xet gu bon daf koo bañ ba daf ñoo tere pour nga dem ci mbooloo fekk na yaa ngi lekkoon soble wala nga lekkoon laaj dugg ci mbooloo ma te fekk raxasagoo sa gémmiñ kooku fokk nga lor mbooloo bi lekk soble wala lekk laaj wala lekk lépp loo xam ne dafa xeeñ dafa am xet moo tax yooyu boo ko lekkee ba pare bul taxaw di wax ak sa sëriñ wala ngay wax ak sa waajur wala ngay wax ak koo jox cër ndax da nga koy xeeñal. dañu nettali ne benn ñaari borom xam-xam kenn ki dafa añaanee morom ma ba mu ko añaane añaan moo tax añaan baaxul añaan yaa ngi ci yàlla musal nit ku añaan du noppalu nit ku añaan du noppalu. dafa am benn buur maanaam bala maa ñëw foofu dafa am benn buur bu wax ñaari nit dafa dégg ne ñaari nit dañoo añaan ci biir dëkk bi mu wóoru leen ne leen kaay leen ñi ñëw mu xam seen añaan bi xam ne dañoo añaan mu ne leen mébét leen seet leen lu ngeen bëgg rek na kenn ci yéen wax lu mu bëgg rek na ma wax lu mu bëgg rek bu ma ko waxee loola dinaa ko tollanti jox ko morom masalan pour la ak Mohamed Fall dañoo añaan añaanu leen xam naa ne añaanu leen mu ne leen lu ngeen bëgg rek mu ne pour na kenn ci yéen njëkk a wax lu mu wax rek bu ne ñaari junni ka ca des dinaa ko jox ñeenti junni bu ne 1 million ka ca des dinaa ko jox 1 million boobaa kii njëkk a wax moo gën a neex la wala kii mujjee wax kii mujjee wax moo gën a neex la ñii jiinante kii na waxal mu ne ko waxal yow kii na waxal mu ne ko waxal buur bi ne leen bu leen ma fontoo sama jotaay bi di jotaayu xuloo tudd leen ku tudd lu mu tudd doonte ab dëkk la tudd sax naa ko tollanti jox ko morom kenn ki ñu werante ba wax ji bëgg buur xupp leen kenn ki ñëw na ko ne buur lu ma la laajee da nga defar kii ñaara mu ne ko waaw mu ne ko fokkal sama benn bët bi mu ne ko fokkal sama benn bët bi mu ne ko comme moo fokk sa benn bët bi sa morom mi ñaari bëri laay fokk mu ne ko waaw moom ma gënal jaral la ko gis nga añaan ni mu bonee du tudd sax 1 million wala 2 millions kay ñu jox ko 4 millions bu ñu génnee ñu séddale mu ne waaye déedéet mu ne ko fokkal sama benn bët bi rek moom nga fokk ñaara dégg nga ma continuer pour wax la lekk bu bon ni ko arab yeeg ñeneen ñi bare maanaam lu mel ni soble wala yu mel noonu nga lekk ko ba pare di wax ak nit baaxul nga xam ne dañ ko daan daw bu baax te benn borom xam-xam bi dafa añaane beneen borom xam-xam bi ndax lan buur bi dafa jege ak borom xam-xam bële morom mi añaane ba benn bi seen la ko lalal pexe dem ci buur ba ne ko yow kii nga jàpp tëcc ko mu jege la daf la bañ te saa yu wax ak yow da ngay gis muy kii gémmiñam gi nee na sa gémmiñ nga wax sax ndax day def nii buur bi ne ko déet waaye mu ne ko waaw mu ne ko li nga koy bëgg noonu la mel ci yow buur bi ne ko waaw indil ma firnde mu ne ko dinaa la indil firnde daal di invité borom xam-xam bële moom wàcc moom benn borom xam-xam bu soxal bi moo invité borom xam-xam bu baax bi ba mu koy invité këram toggal ko yàpp def ci soble su bëri ak laaja muy lekk ba ca digg ba rek mu génn tuuti ñëwaat ne ko fekk na buur nee na nga ñëw wuyu si ko léegi dina soxla xoolal jërul raxas sax jërul tabax na ko sax ñëwal mu ñëw mu dugg si ci buur di wax ak moom waa ji def nii lu tax mu def nii soble si mu lekk ak laaj bi ngir bëgg gi mu bëgg buur bi ak buur bi xaritoo gi xaritoo moom tax na moom bëggul soble ak laaj bi génn ci gémminam xeeñ buur bi la ko waa jële wax rek la gëm mooy lan kii nag dafa bon kii nee na man sama gémmiñ yëpp sama yére ñoo xasaw ba bu yoo xam man sax ñu ne def nekk li waa ji wax dëgg la daal di bind benn lettre jox ko buur bi jamono jooju comme daan bind lettre rek xaalis la ciy def fekk ku soxor ka ma nga taxaw ca buntu buur ba buntu xale buur bi di ko xaar ba mu génnee mu ne ko xëy buur kayu la mu ne ko lu may ray lu ma def mu ne ko lu mu wax yow lu mu la wax nag mu ne ko dafa maa jox benn lettre mu foqarti lettre ne ko yi foqarti mu wax mu xëcc lu ko déet waaye xam nga kële yaaram la mu xëcc ndax jàpp na ne buur daf koo gën a bëgg ci far parce que dafa jàpp na ne buur defati na affaire moom daal bëgg yu mu ko bëgg du dakk mu foqarti lettre ma daw mu ne ko fu mu wax woo mu ne ko ci soldat sàngam moom ko yóbbee ñu ubbi lettre bi ne ko yow de tey dañuy dagg sa bopp mu ne déet ñi ne ko waaw buur li mu bind ci lettre bi mooy kii indi lettre bi nañ dagg bopp mu ne du man kiw la du mbàkke la ñu ne ko déet yow kii indi lettre bi nag nañ wax kii indi lettre bi ñu fi calañ daggee bopp bi wala yahiqqul makru sayyi'u illa bi ahlihi loolu la yàlla wax fexe bu bon moom boo koy def fa la yàlla di jaar ba toroxal la doo ko yëg sax fexe mu bon
bu ko defee loolu li ma ciy jàngee mooy gis nga arab yi ni ñu bañee woon lekk soble wala lekk laaj ba pare di wax ak koo respecté wala ngay wax di xam di wax ni rek di xam sa mburoog ton téere tee ko nit ñëw na jógee beneen ñëw fi nuyu la teel lii ngay lekk ba pare bu ko defee boo ba ngaa dugg ci jotaay nag na nga bàyyi xel yow xet gi ngay yóbbaale lan la am na ñoo xam ne jotaay buñ toog seen bokkutaan yi xet gi dafay gilli buñ la nii rek ñi bëgg a dee sa bokkutaan da nga koy defar sa bokkutaan da nga koy defar bala ngaa dem ci jotaay yére yi ngay sol loo ko set loo nekk taalibe loo nekk parce que am nga ndox mu doy am nga saabu bu doy am nga temps bu doy pour sam set an nazafatu min al iman kon jotaay bi ngay toog war nga cee bàyyi xel lu mel noona bañ a lor ñi nga toog ni ki noonu jotaay bi nga toog lépp loo ko gis luy gaañ doomu aadama bul tayal bul bon gis nga ne lii nit bu ñëwee toog wala nit bu ñëwee dëgg ci tànkam mu jam ko yow nga bàyyi ko fa ngir tayal yow nga bàyyi ko fa ngir soxor kon li ñu waxoon léegi rek wala yahiqqul makru sayyi'u illa bi ahlihi bëri na loo xamante ni yaa ko waroon a dindi ca yoon wa mais boo moytuwul yow lay gaañ au lieu que muy gaañ keneen bu ko defee jotaay boo toog bëgg nañ sa yii moom nga jéeg ko jotaay boo toog booy def wax naa la ni nga war a mel mais jotaay boo toog bëgg nañ sa yii moom nga jéeg ko say jéeg téye ko ci jotaay na nga ko naj ci sóoli am na ñoo xam ne dañuy def ni bu ñu ci sóoli dañ naan lu ko tës ci sóoli booy ci sóoli waxul nag ci sóoli mais sa ci sóoli bi ci boppam na nga ko téye ndax ci sóoli mën naa ànd ak ña naka di mais bu fekkente ne teewoo sa bopp te am na ci sóoli yoo xam ne dafa xasaw am na ci sóoli yoo xam ne dafa xeeñ yow ci sóoli doo xam ne ci sóoli bi dafa xeeñ mais ñi ne ci sóoli ñooy xam ne xeeñ bu ko defee sa ci sóoli waxuñ la nga naj ko mënoo koo téye dafay jafe mais nag na nga jël nga loxo yi beneen bi ci topp boo yeneen bi dere beneen bi topp boo toogee ci jotaay di bëbëri toogam yàgg rek naa nit ñi bi ci njëkk mooy boo yóbbari na nga teg sa loxo ci sa gémmiñ beneen bi ci topp yeneen bi nee na bul aw laa yetta aw wax bul def bëbëri man ngaa def ba pare te dalu ni doomu mooy yéen bi boo xam ne ñëpp dinañu dégg àdduna ak suuf yëpp àdduna àllaaxira ak asamaan ñëpp dinañ dégg si ne yow bëbëri nga mel ni dënd buy dënd déedéet yéen boobu na nga ko téye sa ka bokk na ci jotaay bu set beneen bi ci topp mooy booy saqat bul jàkkaarloog nit ñi di leen ko saqat ndax saqat bi ngay saqat feebar day génn waaw feebar boobu lan moo tax nga bëgg koo jox nit ñi force nga bëgg koo jox nit ñi force même toog ci jotaay sax doo boobu yàgg rek nooyu bu kii waaye da sonn naa waay déedéet yooyu yëpp jar nañ la ko mooy day bokk ci nga xam ne dafay lor bi ci gën a bon nag mooy toog ci jotaay daal di def sa bu sew ba pare nag sa bakkari te fekk na la yàqu ci jotaay yàqu len mooy am na ku fi yàq de am na ku fi jënde te fekk na yow boo toogee ci jotaay en général bi njëkkatee bakkanam mooma ndax day setal boppam day bëgg di setal boppam loolu nag bokk na ci li gën a bon jotaay def ko nag ci jotaay bon na toj sam njàpp ci jotaay toj sam njàpp ci jotaay te kenn du ko dégg dafa bon waaw ñaar damay wax toujours ne ñaar moo ci am boo xamante ni ñëpp dañ ko dégg waaye danger boo xamante ne kenn du ko dégg nag waaye poison la yan coono bu mu baaxul ñi nga xam ne dañuy reeree ñebe ba fajar jot buñ toogee ci jotaayu fajar bi kenn du mën a téye sa bakkan bi loolu yàlla xam ne nga dóor ko ba asamaan ak suuf dégg ko muy dënd moo tax ne ndax du xeeñ waaye li nga xam ne kenn dégg ko maa day taal la xool ko ngay ñëw ndaw yu métti moo tax yooyu dafa jarat bokk na ci li ñu lislaam jàngal mooy boo dem ci jotaay bala ngaa dem na nga socc nee na bala mais toog ci jotaay di socc ci jotaay ci tafli déedéet jotaay bala ngaa dem ci jotaay ba ñëw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bala ngaa jàpp na nga socc boo jàppoo ba pare bala ngaa yegg ci jàkk ja na nga téye sa socc jullit dafa set yooyu mooy tilim zahir yi mooy tilim yi nga xam ne mën nañ koo kóot wala ñu gis ko wala ñu làmb ko tilim baatin yi nag mooy yi gën a bon ci jotaay tilim zahir yi mooy yooyu
tilim yóbbu xasaw xet gu bon toog ci jotaay di wax toog ci jotaay di saxat toog ci jotaay di ci sóori nit ñi toog ci jotaay di ñëbbali nit ñi toog ci jotaay di ngelawal nit ñi yooyu yu bon yi ci zaahir mais nag am na yu ko gën a bon yéen a dégg bu baax déglu leen seen njëriñ rek laa leen wax am na du ko gën a bon mooy toog ci jotaay nag yor jikko yu bon yi mooy lan toog ci jotaay di nekk ci deru jaamu jëw doomu aadama yi léegi loolu rek lañu sawar te loolu bokk na comme ni ma ko waxoon ci sama commencement waxtaan loolu bokk na ci liy yóbbu barkeeb jotaay malaakab yërmaane du toog ci jotaay bu ñuy jëwee mbokkam julit jotaay bu ñuy jëwee mbokkam julit yow sa waa ji nekk na fi léegi jugee na fi léegi ngay wax ci moom wala nga toog fii di wax la ca këru jaamu loolu la doomu aadama yi sax diw moom de këram nga diw moom ak jabar ja yàlla wax na ko ci alquran yàlla nee na wa ida dukira allahu waxdahu isma'azzat qulubu alladina la yuminuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun dégg ngeen yàlla wax nee na bu am na ñoo xam ne doomu aadama yi léegi bu ñu toogee ci jotaay ñu naan yàlla nee na jotaay bi def leen ni soof duñ ci bëgg daa yàlla nee na yonent bi nee na alquran nañu zikkar lii kat ko def dina jotaay bi dina neex waaye ay boo commencé woon nag dugg ci problème mu jàmm nee na ida hum yastabshiruna nee na yàlla nee na nag foofa ngay gis ñu bëri nag commencé bëgg commencé mën a bokk ba mën a participer ci waxtaan bi doomu aadama pour mu wax lu jëm ci wàllu jàmm da koy neex mais yow da ngay toppatoo problème mu jàmm ci sab jotaay problème mu jàmm ci sab jotaay jiw nii la mel diw nii la mel diw doomam nii la mel diw këram nii la mel diw nii la loolu lu ci sa yoon yéen ñii laa wax bu ngeen bàyyi xel toog ak sa moroom di jëw sa beneen moroom lu bon beneen bi ci topp mooy nga nekk ci jotaay di rambaaj di wax loo xamante ni wóor na boo ko nettalee tey bu ñu jugee nii diw ak diw dañ tojante bopp yow sa yoon nekku ci nga wax ko war nga sàmm sa làmmiñ ca la ngay wax li ngay wax ndax ban conséquence la war a am làmmiñ ci boppam waxoon naa leen ko fi daa leen ko waxaat cër bi gën a yées ci doomu aadama mooy waaye cër bi gën a baax ci doomu aadama mooy noppi du cër bi gën a baax ci doomu aadama mooy làmmiñ moo ci yéesit luqmaanul hakim benn sangam daf ne ko luqmaan benn xale la woon bu am xam-xam la woon hakim lañ ko daan wax hakim mooy ku xereñ ku am xam-xam patron bi def ne ko dafa rey benn gàtt ne ko luqmaan rayal ma gàtt bi feesal ma ko indil ma ci cër bi gën a bon mu ray ko fees ko indil ko làmmiñ bi sang bi ne ko wax nga dëgg la mu ne beneen bis ba sang bi joxaat ko beneen gàtt ne ko rayal moo ko feesal moo ko indil ma ci cër ba gën a baax mu ray ko fees ko indilaat ko làmmiñ bi mu ne ko naka comment lii naka la mën a nekkee làmmiñ bi moo gën a bon ci doomu aadama moo gën a baax ci doomu aadama mu ne ko waaw làmmiñ bi mooy li nga xamante nii bu ko doomu aadama bi xasee sàmm ba sàmm ko muy gën ci cër yi ndax lu baax ci doomu aadama moo koy defar waaye bu ko doomu aadama bi bàyyee toppatoo ko moo yées ci cër yi ndax lu yàqu làmmiñ baa ko yàqu kon toog ci jotaay war nga sàmmanteeg di wax loo xamante nii dafay lor sa mbokkum julit wax lu dul dëgg ci jotaay bëgg jotaay bi neex bi de war a dugg ñëw de toog ci jotaay bëgg jotaay bi xumb jotaay bi neex ngay nettali rek li ngay nettali yow wóor na la na li ngay wax du dëgg xam nga léeg-léeg nit dina wax fekk na la muy wax dafay def te moom xam na day jël moom xam na waxul dëgg mooy la daloon Musaylamatul Kazzab ak Amr ibn al-As ci jamono yu njëkk yi Musaylamatul Kazzab Musaylama daf doon woote ne moom yonentu la comme yonentu bi ne gannaaw yonentu bi moo nekk côté Hijaz mën naa nekk côté Yaman
Musaylama di woote yenent dégg na yenent bi wàcce nañ ci moom alquran ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka wala dina inna a'taynaka al-kawsar mu ñëw ci Amr ibn al-As na ko waaw seen yenent bu bees bi lu wax mu ne moom day fa démb Amr ibn al-As na ko démb de wàcce nañ wax na fi benn alquran bi bees mu ne ko ban aaya la waxati mu ne ko alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil am ja'alahum fi tadlil mu ne ko man am naa sama borom wax na ma benn saar bu mel ni saaru Muhammad bi Amr ibn al-As ne ko ban saar la waxal ma dégg mu ne ko alfiilu malfiilu wa ma adraka malfiilu lahu xurtubun tawilun wa daramun tawil moom dafa indi alquran boppam même wala aadiyaati yàlla ne wala aadiyaati dabaxan fal muuriyaati qadaxan fal muuriyaati subaxan fa adarna bi naqam moom mu ne man am naa lu mel ni wala aadiyaati mu ñëw nag wala xaabisaati xubsan wa taayaati wala xaabisaati xubsan mooy defar katu mburu yi ak mburu ma ñuy defar wattaaxinaati tax na dëbbkat yi bëriñ bi ñii nëbb ak dëbb ga ñuy nëbb wala aajinaati ajnan mooñkat yi seen mooñ di wax ba mu yàgg mu say Amr ibn al-As xool ko ba mu yàgg ne ko wallahi anta takzib wa ta'lamu annaka takzib mu ne ko yow yaa ngi da ngay fen tax xam nga ne sax da ngay fen yow fi mu toll nii bët yi ngay xool sax mooy xam nga ne da ngay wax dara la nekk moo tax yonent bi tuddee woon ko Musaylamatu al-Kazzab kenn kat la woon aaye bu yonent bi wàcce rek mooy dana wàcce ba ca topp moo tax yàlla moo tax li ñuy bañ mooy topp ci jotaay bëgg jotaay ba neex ngay wax lu la neex yàlla nee na yàlla dina ñi muy mottalee safara mooy ñi nga xam ne buñ toogee ci jotaay pour ñu mottalee jotaay ba gën a neex mooy seeni kan lañ koy mottalee ñooñu la ñuy feccalee safara parce que yaa toog ci jotaay bëgg jotaay ba neex nga feccalee jotaay ba pour jotaay ba gën a neex ngay nettali rek di tararari rek nettali li xew seen kër nettali li xew sa kër bàjjan nettali li xew sa kër nijaay nettali li xew sa kër maam li xew dëkk ba rek nga wax ko parce que nit ki war nay bàyyi xel bi parce que loolu bokkul ci mandarga yi nekk ku dëgër nit ku dëgër woo nit di bëri wax ci jotaay bu mu toog bokk na ci li ñuy dénk ci jotaay mooy boo toogee ci jotaay bul gëstu li sa morom di wax wala sa morom ubbi daraam rek nga bëgg koo xool déedéet wala sa morom di làmb poosam nga xool la ñuy génn déedéet bokk na ci jotaay bokk nit buñ toogee duñ toog ba mu yàgg ñaari ña xëccoo ñëw nii waaw di waxtaan kee déggu leen yeneen bi aay na ko wala ñett nit toog ñaar ñi olof lañ kenn ki pël lañ ñiy wax seen olof rek fàtte pël bi te pël bi déggul olof loolu jëw la loolu baaxul loolu daf koy seene pël yi nag ñoo ko dàq donc boo toog ak ñoom seen pël bi seen làkk bi rek la ñuy wax loolu du ñoo bu dee ñëpp dégg nañ olof moom ni ñëpp bàyyi seen langue rek ñu dajee ci olof bu dee ñi fi ëpp pël lañ dégg ni ñëpp bàyyi seen langue ñu dajee ci pël loolu moo gën a rafet waaye ñetti nit toog ñaar ña di wax la ñu dégg keneen ko dégg ko loolu bokk na ci li nga xam ne l'islam tere na ko l'islam dàq na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. beneen bi ci topp ci respecté jotaay mooy jotaay bi nga toog lépp loo ko dégg nee na nga ko jàpp comme secret mais lépp loo dégg ci jotaay bi man sax déggoon naa keroog bëri gi dem boobaa bi mu doon waxtaan sax moom mi ngi toogoon ci bëtt bi di waxtaan ak taraawa bi mu doon wax loolu di sëyoon li nit waxtaan ak moroomam ak leneen looy demee ci beneen jotaay lu moo doon ba yonent bi sax daf cee yegg ne boo toogee ci jotaay na nga bàyyi xel kiy wax ndax bu wax ba mu yàgg mu ne nii gis moo di ne wax jooju muy wax bëggul keneen ku ko dégg ku dul yow nee na kii wax sax na nga ko bàyyi xel buy wax ba mu yàgg rek mu ne nii di xool waxul nag muy jëw keneen wala muy wax musiba sàmm secret jotaay nit ku mënta sàmm secret jotaay li ñu ci jublu mooy jotaay bi nga xam ne waxuñ ko lu lor jullit waxuñ ko loo xam ne dañuy fexeel nit pour yàqu ko kooku moom demal nga siiwal leen ñoom da ngay war a siiwal wala ñuy wax di nas notti naka la ñuy jaayee yamba beeg naka la ñuy jaayee drogue beeg naka la ñuy déedéet yooyu moom foo ko dégg rek demal yoole leen ndax day yàq réew mi kon li bokk ci jotaay mooy nga nëbbu secret si jotaay si doomu aadama dafa war a am secret
am na ñoo xam ne boo leen laajoon seen secret amul lenn loo xam ne ñëpp xamuñ ko amul lenn loo xam ne ñoom rek ñoo ko xam ci seen biir keneen xamu ko xamul lu ñu am wax nañ ko nii lu ñu am xoolal fii léeg dañ ko da ngay wax pare boo gis nga keroog liñ leen waxtaan ci wàllu boo dugg ci néeg bul fëgg semaine bii am na ñoo xam ne bu ñu dugg ci néeg fëgg waaye man lu ñu waxtaanee ci jotaay bi ba pare nga ñëw fëgg déggoo ko dama la doo parce que bu fekkente ne wax mënu laa jëriñ te yar jëriñ la ñi wax booy dugg ci néeg bul fëgg neen asalaamaaleykum yow nga defuñ ko bari ki démb ak ñaaj ñëw rek dugg ci taxaw ci buntu néeg kën booy dugg rek ma lay dóor nañ parce que koo xam ne làmmiñ wax du la jëriñ ñi yaree ne ko rek ba mu lay jëriñee rek parce que lii aaye li ma lay aaye toujours amul lenn loo xam ne dóor naa la ci te aayuma la ko ñaari yoon ñetti yoon boo ko bañee bàyyi nag ñu dóor la ñu fudd sa ndigg ñi dañuy tàngal sa yaram bu sa yaram yi tàngee ci ngay yëg ne lii kat war naa koo baax nit dafay nekk nit fexe buñ la waxee première rek nga bàyyi am na fi ñoo xam ne nag moom loo wax rek doo leen ci gis mukk loolu mooy doomu aadama ñi ngi nekkoon nag ci wàllu secret mbokk jotaay boo nekk xam nga sa gaa ñooy waxal li ñuy wax nag ko nocc ko yow da nga fexe na nga dëgër goo xam ne bul dem nettali ko ci beneen jotaay yaa ngi bétuwaar ñëw nga ci daara ji bul nettali la nga doon dégg bi bétuwaar ak ci keneen ak keneen jugee nga ci daara ji dem nga feneen dem nga ci bétuwaar wala dem nga ci biir sama soor bul nettali li nga dégg ci daara ji nettali wax loolu bokk na ci mandargaay texee di am na ñoo xam ne waxuma la nettali wax jàmm ne seen secret bopp sax amuñ ko boo amul sa secret bopp nag keneen du la mën a téyel sa secret keneen du la mën a ñoo xam ne secret suñu am waaye diw man kat dama benn affaire waaye dinaa la ko wax waaye yow rek laa ko wax de demaat ci diw ne ko man kat waaw waaye yow rek laa ko wax de te fekk naa la mu wax kii moom la wax ne ko yow rek laa la wax am na ñoo xam ne noonu lañ mel dañuy secret bu ñu am ñu wax ko diw secret bu génnee ñaari nekkatu secret benn waaye dafa fekk benn xale muy jooy looy jooy man daal sama benn xarit laa wax sama secret ba ma ko waxee ba pare mu génn tas ko ci dëkk bi yëpp mu ne ko yaa ko def sa secret kay ni nga def ba mënoo koo denc moom it noonu la def ba mënu koo denc waaw sa secret boo ko mënta denc keneen du la ko mën a denc nit war nga am secret da nga war a yar sa bopp nag ci denc wax am na ñoo xam ne nag mënuñ ko pour lan dañu bëgg wane buñ toog nañ ñoom am nañ xam-xam dox nañ lu bëri xam nañ lu bëri déedéet du loolu xam nañ lu bëri lii maa ko xam parce que yéen du ngeen ay naanité du noonu bëgg a nekkam naanité tax secret jàmbur soo dégg rek tas ko ci biir dëkk bi loolu du naanité loolu ak yambare la loolu ak ñàkk mën a maîtriser sa bopp la am na ñoo xam ne seen i njaboot sax seen i doom sax bu ñu amee dañuy tas seen diggante seen i doom di wax fii dem pare wax fële ba seen i doom gàddu yet ku nekk di xeex loolu dafa fekk nga miin ko ci sa xale bu ko defee gannaaw maa ngi bëgg a sonn te waxtu yi sax mën nañoo wax ne jot na li ma leen mujjeel ci teggini jotaay mooy yenent bi aaye nañu toog ci jot bi nga xam ne nag baaxul ci wér gu yaram yenent bi nee na bàyyi leen di dox sol benn dàll di doxee benn tànk maanaam sa benn dàll ngay doxee beneen bi amul dàll yenent bi tere nañu beneen bi ci topp mooy ñeena jotaay boo toog bul toog ci genn wàll ker genn wàll bi tax yeneen bi wax ko nag moom moo xam ne du jublu man naa am baaxul ci sa wér gu yaram yeneen bi nee na jotaay boo toog bul toog ci digg ker gi ci digg naaj beeg ker gi dañuy séparé woo sa genn wàll nekk ci ker sa genn wàll nekk ci naaj def nee na bu ko def loolu tere nañu ko ba defee bu ñëwee danañ dugg ci tegginu wax sax am na luñ ci laal ci wàllu fen ak wàllu jëw waaye yeneen yi ci ñu ngi ñëw ci nit ki naka lay xamee waxam naka lay mesurer ay parole naka lay sàmmee li nga xamante ni moom moo war a génn ci gémmiñam ak naka lay wax ñaata kàddu la war a wax noppi ci jotaay bu nekk jotaay bu nekk ñaata kàddu nga war a wax noppi jotaay boo xam ne da ngaa war a yëkkati sa kàddu wala boo xam ne da ngaa war a wax ndànk am na boo xam ne boo ko waxee ndànk da ngay jëf am na boo xam ne nag boo ko waxee ca kaw ngay jëf kon foofu nga xam ko waaye boo nekk rek yëkkati sa kàddu di yuuxu wala boo nekk rek mel ni ku feebar mel ni ku yombal loolu kenn am na boo xam ne da nga war a yëkkati yooyu yëpp insha allahu tabaraka wa taala dinañ ci ñëw et ñu ngi ñaan yàlla mooy ñu dégg ak topp
li ma waroon a terminer mooy boo toogatee ci jotaay moom lay terminer boo toogee ci jotaay ba ñuy ñaan pareeguñ rek ngay gaaw jugit sa bagage di jug di dem te fekk na ci jotaay bi yàgg bu doon jotaay bi yàgg ba ñëpp sonn waaw kañ te jotaay boo xamante ni heure bi mi la war a fekk nga toog di jàng et bala ñoo wax sax bala ñoo def salaamaaleykum sax bala ñoo def ñaan sax nga jug loolu bokk ci teggi ni jotaay loolu bépp tiyaaw boobu jotaay bi da koy yàq bépp teggin boo ko wane woon teggin ba yàqu nga ko waaw al umuru bi xawaatimiha mbir yëpp man ca feebar mbir yëpp mbir mu baax mu nekk xoolal feebaram mel feebar bu bonee rek baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu